mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi seen xibaar météo yenduwaat nañ ak pënd ci bisub àllarba ji te incha allah jàpp nañ ni boori ajjuma ci la pënd bi nar a tàmbalee wàññeeku ci réew mi en tout cas ci di gën a fës waaye fii ak alxamis muy ëllëg dinañu wéy di nemmeeku pënd ci daanaka réew mi yëpp. ànd ak tamit incha allah peex boo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax bu ñu jàllee ci géej gi rek muy ngelaw yu am doole yoo xam ne ñu ngi leen ko doon yëgal fan yi weesu incha allah ëllëg alxamis ci ñeenti waxtu ci ngoon incha allah la nar a tàmbalee dem donc dina laal nag mi ngi ci côte bi yëpp sax nag ngelaw goo xam ni dina weesu incha allah ñeent fukki kilomètres te ci noonee nag bu ñeent waxtu ci ngoon jotee ci la tàmbali incha allah di dem donc bu ñu woyee ak animation satellite mbokk yi dinañu gis ni incha allah nii dañ fi daan faral di am fan yi weesu yëpp moo nar a wéyandi incha allah loolay am guddi waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg ak ay ngelaw yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci boori bët gànnaaru réew mi ak penk ngelaw yoo gaaw xaw a am doole tuuti te dina laal daanaka côte bi yëpp kon ni ñu ko yëgalee ci alerte bi jëm ci wàllu géej gi bu ñu xoolee prévision guddi tey jii nag dinañ ci gis daanaka ñaari pàcc ndax boori digg réew mi température yi dinañu xaw a yokk tuuti ndax température bi gën a kawe dina toll ci ñaari fukki degré ak ñaar te ca Kaolack lañ ko nar a nemmeeku waaye bu ñu xoolee ca digg réew mi ba soo sax nag jëm boori penk dinañu nemmeeku température yoo xam ni dinañu toll ci diggante ñaari fukki degré jàpp ñaari fukki degré ak benn comme ni ngeen koy gisee waaye ca bët Saalum moom ak ca bët gànnaar température yi gën a néew foofee lañ ko nar a nemmeeku ci gox yooyu fukki degré ak juróom-ñeent lañ nar a nemmeeku ca Casamance bi yëpp muy diggante Ziguinchor ba Kolda fukki degré ak juróom-ñett incha allah la ñuy xaarandi ca Kédougou dinañ ko amaat incha allah ca Matam waaye ca boori bët gànnaar ca Podor foofee lañ nar a am température bi gën a néew nar a tolloog fukki degré ak juróom dinañu gis ni sax boori Saint-Louis tamit température yu toll ci fukki degré ak juróom-ñett incha allah lañ fay xaarandi muy ab peex boo xam ne dina fi desandi bu baax waaye jàpp leen ni poussière bi tamit non nee la nar a gunge peex bi diggante guddi tey jàpp ëllëg ci fajar bu ñu demee ba ëllëg digg bëccëg tamit incha allah dinañu gis ni bu ñu xaajee réew mi xaaj bi féetee bët gànnaar du dul Thiès mi ngi ci nar a am fanweeri degré ak benn température yi duñu sax àgg ci fanweeri degré ndax température bi gën a néew dinañ ko nemmeeku ca Ndakaaru mu nar a tolloog ñaari fukki degré ak juróom benn mu tolloo lekkoog Podor dinañu gis ni tamit Matam lu toll noonu incha allah la nar a am ëllëg ci digg bëccëg dinañu gis ni nag lii gën a kawe ci pàcc boobu dina toll ci ñaari fukki degré ak juróom ñeent yi nga xam ne ñi koy xaarandi ca Bakel waaye tamit ca boori Fatick jàpp sax boori Mbour mais ca bët Saalum foofee la température yi gën a kawe nar a féetee tàngoor boo xam ne dina tàmbalee dugg si nar a jugee ci boori bët Saalum di yéeg progressivement fan yi di ñëw fanweeri degré ak juróom ñaar incha allah la ñu yaakaar am ci diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda xaw a yéegaale sax ba diggante Tambacounda ak Kaffrine fanweeri degré ak benn nag mooy température bi Kédougou nar a am ëllëg incha allah ci digg bëccëg ànd ak pënd boo xam ne comme ni ma leen ko waxee dina fi desandi ci pënd googee nag jàpp leen ni incha allah fii ak alxamis di jot fii ak ajjuma sax nag di jot ci la nar a tàmbalee di dem nànk-nànk waaye jàpp leen ni bisub ëllëg alxamis incha allah dina fi desandi bu baax ci réew mi ànd ak tamit ngelaw goo xam ne dinañ ko nemmeeku mais asamaan si moom li ci gën a fës mooy ay niir yoo xam ne dinañ fa doxantu si ci guddi gi waaye tamit ëllëg ci bis bi ànd ak température yoo xam ne dinañu desee kawe dinañu wëy di desee kawe te péex boo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ci guddi gi ci boori bët gànnaar ak bët saalum waaye tamit ci digg bëccëg tamit ab péex buñ nar a nemmeeku ci daanaka xaaju réew bi féetee ci daanaka boori bët gànnaar boori penk digg réew mi tamit ak soo mbokk yi ma dellu si di leen fàttali xibaaru ngelaw gi nga xam ne moo nekk ci boori géej gi incha allah ci diggante tey jàpp ëllëg sax nag ndaxte bu ñeenti waxtu jotee ëllëg ci ngoon ci lañ ko nar a ci la nar a tàmbalee dem waaye ngelaw googee nag jàppale ni fu mu toll nii mi ngi laal côte gi yëpp te weesu na ñeent fukki kilomètres donc ñu leen di ñaan ngeen di wëy di bàyyi xel xibaar googee nag incha allah ngir mën a mucc ci ay gàllankoor yoo xam ne mën ngeen ko ci jëlee lii moo newoon seen xibaar météo mbokk yi di leen ñaan nag ngeen di wëy di topp xibaar yi nga xam ni ñoo dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam